يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julit ñi ñu ngi leen di ziyaara di leen baal xaq di leen baal ci xormay weer bu mag wi le di ànd ak yéen ci seen bu mag wi le di MacPro TV di leen ci ziyaari istimdaat di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp noonu leen koy ñaanalee képp kuy dégg suñu kàddu di ko ñaanal waa adduna bi yépp insha allah rabbi ñu ngi jëm ak yéen ci ñi nga xamante ne koor wàcc na leen. ñi koor wàcc nag bokk na ci jigéen joo xamante ne dafa gis mbërëk ak jigéen joo xamante ne dafa am deretu wasin kon ñooñu koor wàcc na leen. bu koor gi jeexee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na leen ñooñu nga xamante ne soxna yi nga xamante ne ñaari soxna yi ñoom ñaar képp koo xamante ne lii dab na la ci bëccëgu weeru koor yow moomu koor boobu danga koy fay bu jeexee waaye nag julli gi nag doo ko fay. kon noppal lu mu leen ngal la waay yow mi nga xamante ne yow yaay yow mi nga xamante ne yow yaay soxna ngal la na nga respecté loolu nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. ki nga xamante ne tamit moom lañu wàcceel koor bokk na ci benn góor goo xamante ne góor gu màgget la maanaam benn paa bu màgget ba amul kàttanu woor kooku teggil nañ ko koor gi. pour ko teggi nañ koor gi nag teewul ci bëccëgu weeru koor wala ci bésu weeru koor boobu dafay njot mooy lan mooy dafay génnee li nga xamante ne moom lay leele. ñan la koy leele da koy jox miskin yi. lu mu leen jox daf leen jox lu tolloo ki 2 kilo lay génnee moo xam mu génnee ko ci ceeb ci li nga xamante ne moom lañu tàmm di jëfandikoo ci suñu penc mi. loolu nag buñ koy xiyaas buñ koy xayma ci suñu koom suñu xaalis mu ngi tolloog ki 500 moo xam mu nekk kilo 250 lay jar wala mu nekk bu baree pare 600 la bés bu nekk. ak ki nga xamante ne jigéen la joo xamante ne dafa màgget moom tamit teggil nañ ko koor gi la dal góor ga moom tamit moom moo koy mottali loola la dal góor ga moom lay joxe moom tamit ci wàllum li nga xamante ne moom moo di njotam. ak kan ak kii nga xamante ne tamit dafa yore liggéey bu metti ba mënul a ànd ak moom di woor. bu ñu jëlee misaal ñi nga xamante ne caabi da leen a féete ginnaaw ñooñu mënunoo woor wala itam fa nu nekk mënu na fa di fa woor kon ñooñu tamit seeni mbokk yi danañu leen génneel li nga xamante ne moom moo di seeni njot jox leen seeni leele comme ni ñu koy génnewee yi ma la wax yi ci kanam. kon koor a ngi noonu yooyu la koor andi ci ñi nga xamante ne dañ leen a teggil koor gi rek. kon jëlee nañu ci Ibnu Abbas mu wax ñu leeral ñu xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni mu ni ruxisa li shaykhil kabiri an yaxussa wa yut'ima an kulli yawmin miskinan wala qadaa alayhi. kon ñuy leeral ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne may nanu wala daganal nanu wala nangul nanu ñii nga xamante ne danoo leen a teggil koor mooy ñi ma la cité léegi le waaye nag ñoom du dañuy fay koor gi waaye lay matal seeni koor mooy li ñuy njot mooy li ñuy leele. kon yow mbokk mi li des ci laylatul xadri insha allah rabbi bareetul daanaka 2 fan jëm 3 fan moo ci des insha allah rabbi yàlla na ko sunu borom may ñu fekkee ko ak jàmm fekkee ko ak tal insha allah rabbi danañu la leeral yenn ci njariñu laylatul xadri bu neexee sunu borom ndax li des ci koor gi bariwul. ñu ñaan sunu borom yàlla mu nekk sunu mujjantalu koor yàlla nañ ko fekkee ay at yu bare yow mbokk bi ñuy seetaan ak képp koo xamante ne mu ngi dégg sunu kàddu ak bépp jullit bi nekk ci àdduna bi ak kii fépp fu ñuy déggee rek insha allahu rabbi. kon kàddu gaa ngi noonu
koor a ngi noonu, Ramadan mubarak. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال